del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique. mbokk yeeg xarit yi ñu safoo ci Feeling Dakar TV gannaaw ba ñu leen nuyoo jaajëfal leen ci ànd bi dikkaat ak yéen ci xibaar yi gën a fës dooree ko ak lu ñeel ab convocation cette fois yi mu jëm ci l'ancien ministre conseiller di Omar Sow mi àndoon ak Macky Sall gannaaw rek ab convocation ga nga xam ne daal nañu koy fësal niki tey ci àjjuma ji bu 15h jotee mu fas yéene àddu jëm foofee ca cybercriminalité gannaaw rek fësaluñu yenn ci ay motif yu undu rek boobee convocation waaye lépp lu ca tukkee dinañu ci ñëwaat ci fàttali jotoon nañu ko rek teg loxo fan yële ñu génn gannaaw rek yenn ci ay propos ethniciste ya nga xam ne jotoon na ko yëkkati jëm ci mbirum Farba Ngom ma ab tegub loxoom moom mi la di Omar Sow ba jotoon na rek am ab liberté gannaaw loolee mu génnoon rek fësal ab jéggalu jëmale ko ci askanu Sénégal cette fois ci ñu daal di koy convoqué waat ci cybercriminalité niki tey bu 15h jotee lépp lu ca tukkee dinañu ci ñëwaat ñu àddu jëm ci ki nga xamante ni moom moo di le député maire de Louga di Moustapha Diop niki démb daal nañu koy placé sous mandat de dépôt jëm ci mbirum fonds force Covid-19 plus de 2 milliards de francs CFA la ñu koy toppee jëm ci googee dossier ba tax na rek gannaaw laaj ak tontu bi nga xam ne jot na am ci diggante moom mile ak kanamu enquêteur ya ba tey ma ngay woy di fësal ne que ab innocent la ñu fas yéene yóbbu ca prison nga bu Rebeuss mu lekk daal di passé première nuit niki démb foofee ca Rebeuss gannaaw rek ab mandat de dépôt ga nga xam ne daal dinañu koy fësal jëm ci mbirum gestion bu fonds force Covid-19 gannaaw passage Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xam ne jotoon na dugal ab caution bu tolloo ko 57 millions de francs CFA ba daal di rek bénéficié wu ci ab contrôle judiciaire mu mel ni que ba tey moom mi la di Ismaïla Madior Fall moom aussi jot nañu ko rek takkal ab bracelet électronique waaye moom mi la di la député maire de Louga di Moustapha Diop ba ci Sophie Gladima jamono ji ña ngay rek wéy di desandi ci loxo yoon gannaaw seenu mandat de dépôt daal dinañu koy fësal jëm ci googee dossier ba tey bu ñu fa jugee àddu jëm ci mbirum dialogue national jamono ji l'Alliance pour la République ña ngay fësal seenu décision gannaaw rek rencontre bi nga xam ne jot nañu ko amal avec la société civile mu mel ni que jamono ji moom mi di Abdou Mbow di ab député ca 15e législature bi ma ngay fësal ne que seenu position ci rek ñàkk participer ci boobee dialogue dinañu wéy di ko maintenir ndax jàpp nañ ne que amul benn condition boo xam ne dafa rek réunir pour ñu mën a dem participer ci googee dialogue. Pape Malick Ndour mi nekkoon ministre de la jeunesse moom aussi ma ngi koy feelu ca côté ba di fësal rek ne que moom aussi du participer ci googee dialogue gannaaw rek la mu fësal moo nekk jamono ji daal nañuy fësal ne que c'est une décision irrévocable maanaam ab décision la boo xam ne gisul lenn loo xam ne daf leen ci rek deltoo ginnaaw ndax jàpp nañ ne que googee dialogue politique amuñu fa place ba tax na jamono ji ña ngay fësal seenu position jëm ci mbirum googee dialogue waaye aussi fas yéene boycotté jëm ci le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye gannaaw loolee ñu àddu ci ab visite bi nga xam ne daal dinañu koy nemmeeku jëm ci ki nga xamante ni rek moom moo di le député maire de Agnam di Farba Ngom foofee ca prison nga bu Rebeuss ab vague de visiteurs rek la ñu fa daal di nemmeeku seenub yitte du leen lu da ñëw rendre visite jëmale ko ci seenub leader googee di Farba Ngom gannaaw ab tekub loxoom boobaak léegi jëm ci mbirum 125 milliards de francs CFA ba tey ma ngay rek woy di desandi ca prison nga bu Rebeuss gannaaw rek ab dossier gu yees daal dinañu koy tegandi ca table bi niki rek le 27 février 2025 ci lañu ko rek placé woon sous mandat de dépôt waaye desandi wu ca ndax jamono ji daal dañuy àddu ci beneenub dossier gu yees jëm ci mbirum 31 milliards de francs CFA ba tax na jotoon nañu ko extraire jëm ci rek ab prison nga mu nekkoon daal di koy déglu ci beneenub dossier bu yees gannaaw loole ñu daal di koy inculpé yeneenub chef d'inculpation bokk na ci rek mbirum association de malfaiteurs gannaaw rek mbirum 31 milliards de francs CFA ya nga xam ne ñu ngi ciy cité yooyee frère ki nga xam ne moom mooy Farba Ngom ba tax na ay naataangoom daal dinañuy teew foofee ci prison nga bu Rebeuss pour rek apporter ko seenu soutien waaye aussi daal di koy rendre visite jëm ci li nga xam ne moom moo di ca rek condition ak tamit nekkin
ga nga xam ne mi ngi ko nekk foofee ca prison bu Rebeuss. mu mel ni que jamono ji la ñu fësal moo nekk ba tey ñu ngi wéy di fësal ay vague de soutien Sadi Ba di ki nga xam ne moom moo di ab naataango wu Farba Ngom ma ngay fësal ne que jamono ji la mu gis moo nekk ab politique boo xam ne la ñu ko rek symbole mooy maanaam ab fuuta goo xam ne jamono ji dinañu taxaw tembe apporter seenub soutien jëmale ko ci Farba Ngom ndax jàpp nañ ne que ab dossier politique la moo tax jamono ji seenub yitte du leen dul rek daal di taxaw apporter ko seenub soutien gannaaw loolee ñu àddu jëm ci yeneenub plainte jëm ci ki nga xamante ni rek moom moo di le marabout Prince Mbacké jamono ji daal dinay àddu ci lu ñeel beneenub dossier gannaaw ab tegub loxoom ni ki tey ci àjjuma ji ñu waroon ko àtte jëm ci li nga xam ne moom moo di tribunal flagrant délit bu Pikine Guédiawaye mu mel ni que googee procédure ma ngay rek wéy di continuer ndax nag bu ñu sukkandikoo ci le journal Les Échos ma ngay fësal ne que le juge d'instruction jotoon na rek fësal ne que dinañu ubbi ab information judiciaire jëm ci moom mi di Prince Mbacké gannaaw rek ab tegub loxoom jëm ci mbiruma dossier goo xam ne la ñu koy toppee mooy lu ñeel ay escroquerie au visa à hauteur de 12 millions de francs CFA gannaaw rek moom mi di ki nga xamante ni moom moo di doom ci Serigne Modou Bousso Dieng mi nga xam ne ñu ngi koy rek fësal mu di rek Prince Mbacké jamono ji daal nañu rek fësal ne que googee dossier ma ngay woy di compliqué ndax dinañu ko rek ubbi beneenub information bu yees jëm ci beneenub dossier niki tey la waroon taxaw ca kanamu juge waaye gannaaw loole dinañu ko rek àddu jëm ci beneenub dossier ba tey bu ñu fa jógee àddu jëm ci l'ancien ministre Mbaye Ndiaye mi nga xam ne niki démb jotoon nañu ko convoqué niki démb mu jot a taxaw ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kanamu enquêteurs ya daal di àddu ci lu ñeel patrimoine bâti de l'État boobee nga xam ne moom la ñu koy toppee mu di ab villa goo xam ne gannaaw xayma ba nga xam ne jot nañu ko def somba ma nga tollook 50 millions de francs CFA ba tax na la SOGEPA moo jotoon rek déposé ab plainte contre moom bile di Mbaye Ndiaye ni ki démb mu fësal rek ca kanamu enquêteur yi nekk gannaaw rek googee patrimoine bâti de l'État jot na ci rek investir lu tollook 200 millions de francs CFA jëm rek ci ab kaddu rawatina villa bi nga xam ne jotoon nañu ko jébbal depuis 2012 gannaaw rek ba muy nekk ministre ànd ak Macky Sall ci rek bopp réewum Sénégal ba tax na déglu ga nga xam ne jot nañu ko ci déglu jëm ci googee dossier ma ngay woy di fësal ni que daal nay investir lu tollook 200 millions de francs CFA ba tey bu ñu fa jógee àddu jëm ci lu ñeel li nga xam ne moom moo di ay 3 carnets de chèques yoo xam ne chèques ya ña nga tollook 150 millions de francs CFA foofee ca trésor public ba tey enquête ba ma ngay woy di continuer gannaaw rek ab jalgati rawatina li nga xam ne moom moo di ab luubal ak i looxoor ba tax na seenum yitte jamono ji bokk na ci rek saytu bu baax a baax googee mbir enquête ba ma ngay woy di continuer bu ñu sukkandikoo ci libération ni ki démb jotoon nañu amal ab xayma bu tolloo plus de 7000 milliards de francs CFA yoo xam ne jotoon nañu ko fësal jëm ci rek ay chèque rawatina ay xaalis yoo xam ne jot nañu ko génne jëm ci foofee ca trésor public mu mel ni que jamono ji enquête ba ma ngay woy di continuer jëm ci googee dossier jeexalee ko ak ab marche ba nga xam ne ni ki tey daal nañu koy fësal dooree ko fi nga xamante ni moom moo di ca Ngor ba ci sax immeuble boobee jotoon effondré wu gannaaw rek Mame Matar Gueye Jamra yenn ci ay kuréel ba ci sax l'activiste Abdou Karim Gueye Xurunxaq ma ngay fësal ne que ni ki tey dinañu àddu jëm rek ci ab marche bu 14h jotee la tax nag ñu fas yéene amal googee marche bokk na ci rek xeex lépp loo xam ne dafay jur homosexualité ndax jàpp nañ ne que ab débat la boo xam ne jamono ji seenub yitte mooy ñu rek dugal ab proposition de loi foofee ci assemblée nationale jukkee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñu ay député mu fësaloon ne que ñi ñu tabb yees seenub promesse de campagne bokkoon na ci rek ne que dinañu criminaliser lu ñeel l'homosexualité waaye boobaak léegi amuñu ca la ñu ca bëgg moo tax jamono ji seenu position mooy dinañu amal niki tey ci àjjuma ji seenu marche àddu rek xeex lépp loo xam ne dafay rek jur wala sax mu rek undu loolee ñu dippee l'homosexualité lépp lu ca tukkee dinañu ci ñëwaat laata loolu way leen di topp suñu ay programme fii ci Feeling Dakar TV. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique